wiyel bokk na ca njariñ ya baat yi Cheikh Alhasan Salam wax na ne képp kuy siyaare ji bàmmeelu nitu yàlla jàng ko insha allahu sunu borom dafay teewal maanaam day delloo si ruuxam nga ba nga def sa siyaar ba yeggal baat ya moo nekk nii allahumma salli wa sallim ngay wax ñetti yoon bi maana allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim ñetti yoon nga daal di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim benn yoon daa di wax ya rabbi ya hayyu ya qayyumu ñetti yoon ya rabbi ya hayyu ya qayyumu ñetti yoon daa di wax ya dal jalali wal ikrami judli bi lutfika ya ilahi man lahu zaadun jalilun mubli dan bi foofu nag xam naa ne ñu bari bu ñu reeteer ba yegg si fi mubli ji duñ fekk ñu maas miim gi ak laam gu mujj gi ka dama ci amoon ak sikk tey laa ci jokk si ñaadama mu doog ma ko leeralaat bu ko defee képp ku yor téere bi te mën a maas rek mën naa maas miim gi maas ko lonk laam gi mu maas ko ci suuf muy mubli dan bi sinon photo bii ma dugal leer na ci nañ insha allah maas naa ko ci xam naa ko am téere bi sa kërit bu la neexee photo yi nga garder ko ci sa biir appareil bu ko defee day mel ne am nga ko sa kër am ko sa téléphone waaw loo ci fàtte rek mën koo xoolaat mu gën a jege mubli dan bi zid xayaati inda baabika ya jalilu loolu benn yoon nga ko wax mooy li tàmbalee ci ya zal jalali wal ikrami judli bi lutfika ya ilahi man lahu zaadun jalilun mubli dan bi zid xayaati inda baabika ya jalilu waaw ñaan googu foofu la yem ñu daal di wéyal insha allah loolu ngay jàng boo demee ci barabu waaye yàlla di fa ziyaara ngir sunu borom teewalaat ak ruuxam fa sa waxtu ziyaara jokkoo ga gën a yemb jegee ga gën a am insha allah daf ñu doxal ñaan goo xam ne booy dugg ci biir da nga koy ñaanal néew yëpp bala nga boo paree nga doog a dem ci sa néew nag doog ko koy ñaan ban ñaan baanaam bu xam nga booy dugg si da nga naan Fatiha ak fukki xul wala ñaanal ko voilà waaw boobu la waaw ak ñaan geneen boo xam ne nag daf ñu ko joxoon pour boo ñëwee ci xabru ki ngay kii nga tawaaf ko juróom-ñaari yoon ñaan gi jàpp nga ko waaw ban ñaan la da ngay def Fatiha ayatul kursi alxaakumu takaasur ak fukki xul wala ak benn nee na nga wër di ko wëral bàmmeel bi nee na boo ko fa dee wëral néew bi day jóg toog ba nga ñaan ba pare mu doog a tëddaat loolu moo wax loolu waaw da ngay tàmbali ci bopp bi di ko wër waaw di jàng Fatiha waaw ba pare muy mat juróom-ñaari yoon waaw juróom-ñaari yoon waaw loolu daal xam naa moom